waxtaan maag Cheikh ci ñaari point ci tabaski bi ma ne ko gis nga li ñu rey ci xar yépp ci Sénégal ak fudul Sénégal ma ne ko ba léegi jotagul bakanou Ismael xoolal at mu jot ñaata ju millions yi xar la ñuy rey ci tabaski fii ak fudul fii te ba léegi jotagul bakanou Ismael wax la am na ñoo xam ni kenn xamul seen grandeur nu mu toll waaye boobu am beneen bu ma gën marqué bi tabaski ji di des ñaari fan damay wër ci biir Dakar bayal yi ñu yeewu xar yi ak ni bayal yi bare xar yi tàncaloo ci biir ndax bare bi ñu tabaskee ba ci suba gi ma génn di doxantuwaat ca barab ya barab bu ma fa romb rekk du ma gis lu dul pëna ak doju xeer muy pëna yi ñu doon yeewa xar yi ak doju xeer yi ma xool gisatuma xar may janeer sunu boroom nag bis bu ñu demee ba àdduna bi moom itam ñi fi nekkoon ñépp mu jël leen ba àdduna bi di nuroog moom ni ma dareelu xar bi doon nuru ma xool làmp ya ñu fa defoon pour di ko dimbalee jaaykatu xar yi pour mu di leen leeralal daral bi ma gis ni dindi nañu làmp yi ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat et cetera ma di ko xool ci daral bi mais beneen jaaxal ma mooy pëne bi lu mu fi wut lu tax demul ci oto lu dul di yeew xar kenn ku ne yaay xam nag loo ci dégg pëna oto taxoon ñu wut ko dëgg la walla du dëgg waaw kon bu demee ba nga xam ni yeew xar rekk ko desee kon wàcc na mission waaw may xool nag nit ñi nga xam ni parce que ñoom it dañu wàcc seen mission ba nuroog pëna boobule c'est très important waaw daf lay nuru lu simple te simple waaw te mooy ku ne lañ lay doye boo ko mëtul yàgg pëna boobu yéena yam waaw yeew xar rek waaw te boobu doxul waaw